mais dama bëgg a mettre nga xam ne ñun ay borom njaboot lañ comme yow nekk ñu responsable métier bi duñ ciy gan def nañ ci fukki at ak ñett façon invité bu ne jàkkaarloo nañu ak moom xam nañu presque ak métier bi ni muy doxee ba du yow yaay ñëw di am leçon yoo xam ne da nga ñu koy jox ñun sa suñu liggéey parce que yow avocat nga kenn du la fekk sa métier avocat naan la nii la ñuy plaider nii la ñuy def barreau bu France nga nekkoon ñëw Sénégal bi nga ñëwee Sénégal Macky Sall yëkki dem di ko jox la 475 bus defal la teraanga wax nga ko ñu lay fay 5 millions de francs CFA bu Sénégalais yëpp ñoo ko am nga yore dem dikk indi fa say militant indi fa say mbokk téye dem dikk popot bi nga wax ñu kan moo géré woon popotu dem dikk pare yow loolu lañ la dénk résultat yow nga jël loo xam ne askanu Sénégal ñoo ko moomeelu askanu Sénégal nga jël ko neexale ko Macky Sall jël ko def ko siège u APR ñu jël ab banque jaay ko fa dara foo xam ne domaine militaire la EMAT man ancien militaire la EMAT laa nekkoon domaine militaire certes des jeunes niveaux Macky Sall moo leen fal militaires yi fa nekk mënuñu génne ñaxtu mais je vois mal siège u APR di dendee ak état major bu armée du Sénégal léegi yow tey boo doon indi leeral yow si siège boobu nga xam ne da ngeen ko yëkki yéen jox ko Macky Sall au nom de qui et de quoi ak xaalis bi fan la dugg lan moo koy justifier traçabilité ci loolu noonu yow lan ngay tontu ci loolu xam nga tey man maa toog fii ma ne yow da nga mer gis nga fii ragal féete day xañe wërsëg te ku farul da nga naa fex yàlla sax bi mu ñu bindee ñun dafa jël benn mbindeef ñu koy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ko si suñu kaw ñun ñëpp ne moo leen gën duf li fi yonante bi sax moo ñu gën ñu nangu ko nag ñaari camp rek moo fi nekk da ngay far fii wala nga far fële fi ñu nekk nag ci wàllu politique da ngay ànd ak opposition nga assumer ko jouer ce rôle d'opposant nga assumer ko wala nga ànd ak nguur gi man nag yàlla dafa def dama ànd ak nguur gi te dama ko assumer nëbbatuwuma dama partisan Ousmane Sonko laa dama taalibeem laa dama ko gëm te ba pare it daf ma jaral ma daw dem ba Mali def fi 9 mois ñëwaat ñibbi Sénégal waaw déglu ma bu ma dagg man dagguma la. Ibrahima nga préciser aussi. waaw du ma journaliste de formation. ñu préciser loolu c'est important. donc kon fii nii parloo boobu ngay wax man dama ko assumer man laa wax de dama ko assumer bu feeñ télé parce que ragal féete moom day xañe wërsëg te ku farul da nga naa fex yow da nga ne gor jàppal ne kon bés que tey ba asamaan si di laal suuf. doo mës a ànd ak parti bu Ousmane Sonko parce que doo yàbbi ba pare di yebaat te sëñ Fallou Mbacké nee na gor dëgg ci waxu daawam ak waxu renam si nga koy jàppe sëñ Fallou Mbacké moo wax loolu dama reprendre rek ay propos yow démb da nga amoon benn démarche boo doon dox tey démarche boobu nga amoon démb ak bu tey jii wute te yow coalition bi yow benn Sénégal nga si millions de Sénégalais yi daa koo fi jàng ëppoo fi xam-xam ëppoo fi ay diplôme yow benn Sénégalais yow quand même may nañ la chance yow may nañ la opportunité nga diriger benn institution nga diriger dara ñu lay fay 5 millions par weer loolu ay millions de Sénégalais ñi ngi fi amuñu opportunité boobu ñu lay fay 5 millions nga jël say mbokk say jegeñaale ñuy liggéey foofu loolu kenn mënu ko weddi nga yóbbu leen foofu ñuy liggéey kenn mënu ko weddi kon ku falu day mel ni yow da ngay jël say mbokk say frère say am di jàmm say militant parti yóbbu leen foofu noonu yow tey bu dee poids politique man dama naan yow politiquement lan nga mën a apporter Ousmane Sonko yow amoo. fii ñëpp tiit ku ci gisul sa papa wala sa yaay faralu ci kër gi jàppal ni mi ngi tribunal mi ngi kaso xool ko foofu ñëpp a stressé man dama heure ma damay xool sama téléphone ba ku ma woo te man lekkuma ñaanuma mayewuma abbu leblewuma li say farlu ko matricule ba waaw moo tax ba ñu waxee man ba ñëw Sonko faloo rek laa def sama matricule bopp parce que bëgguma ku ma taaj te man dina ma taaj ma wax lu ma xamul te justice bi barke Seydina ay xale lañ doon sévère liggéey na xam complexe ñu kenn ci àddina complexe ñu kenn ci àddina complexe mën na noo jàpp ñëpp te du mujj fenn waaye léegi nag balaa loolu di fekk jël leen xaalisu jamono bi ngeen yor seen compte yi ngeen joxe ko ñëpp noppalu mais ñëpp a sonn ku ci gisul sa yaay wala sa papa yi moom laa gën a yem ku ci gisul sa papa fanaanu dina xool seen néegu papa yi xool boo tegee une journée wootewul téléphone a fay ma nga tribunal dama lay wax de billaahi wallaahi ku gis sa papa gaañuwul dafay xorom de sa papa gaañu ku ci gis sa papa gaañuwul demul gaañuwul place su liggéey kaayam añ ciwul boîte vocale bu yow nga def sa mbuus def ci añ
dem ci mi ngi tribunal toog di leen xaar parce que ñi lekk xaalis bi c'est trop joxoo leen xaalisu jàmbur bi ku ne noppalu ñëpp nekk si jàmm nit ñi sonn nañ dëkk bi metti na tawee si baa gi ñëw ñi ngi jàppee ñu doon ñi doon maye xar yi jàpp nañ leen ñun ñooy obligé jënd xar léegi te bu ñu jàppee ñëpp fu ñu jëndee xar jël leen xaalisu jàmbur bi ngeen delloo ko ñëpp nekk si jàmm ñii di xaalis bi di ngeen ko delloo de. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.